waa trait yi ngeen doon laaj xam nga fii double bande la woon benn trait baa ngi noonu léegi fii nii trait yi faaw ma ñaan pour dugg fii wala benn bi yaa ngi noonu ma dépassé léegi exemple camion bi nii mun naa ñaan dugg mun naa ñaan signaler parce que ñun ñëppay signaler pour dugg léegi gis nga damay dugg gis nga oto yëppay dugg léegi dañuy réduire bande bi mu nekk benn bande gis nga et de toute façon day ñëwaat ñaan rek pour dugg xam nga fii nekku ci virage mais ci mbedd buy génn la dañ nekkoon ci autoroute di génn autoroute bi nii donc di jël beneen yoon ñu def ko ñaari voies mais après ñu tëj ko def ko benn voie pour oto yi génn dégg ngeen sama oto bi nu mu doon defee kërë parce que sama vitesse bi ma dugal moo baaxul vitesse su oto bi moo jugul bu baax ma dugal deuxième bi looloo tax donc boo dugalee vitesse fi nga ko war a dugal noonu la moteur bi di defee bruit kon loolu laa leen doon expliquer yëpp si au cas où bu benn yoon bu ñu waxtaanee dara après ñu mun ko wanewaat quoi kon jaa ngeen jëf nekk leen si jàmm.